bëgg na tamit ñi nga xamantene dafa am ñu jël alalu réew mi mënuñu ko def seen tur di ko def ci seen tur ñeneen ay xarit wala ay mbokk wala ay am di jàmm yoo xamantene pour bañ rek ñu laaj leen xaalis bi ngeen liggéey lii fan la jógee mu mujjee feeñal luubal muy ay prête-nom dinañ leen waxtaan bu ñu waxtaanee ak ñoom pour ñu mën a feeñal seen bopp bu ñu feeñalee seen bopp duñu leen toppee dara non seulement duñu leen toppee dara waaye bu dee jël nañu alal loolu tax na ñu jël alal delloowaat ko ci réew mi ñun dinañ am loo xamante ne dañ ko leen koy ciy jox pour gën leen encourager. lii di rapport yi nga xamante ne tamit dañuy jël ay corps de contrôle samp leen ñu mel ni IGE mel ni Cour des comptes mel ni OFNAC ñu dem defi ji ay rapport yooyu war a dem ci procureur sénégalais yi nga xamante ne ñoo soxla lu leer ci nu ñu saytoo seen alal mënuñu ko gis loolu bu soobee Yàlla dina jeex ci réew mi ndax fu rapport génnatee ci Cour des comptes génne ci OFNAC askan wi dinañ xam rapport bu lu ci buñ ko dee yóbbu ci yoon nag dinañ ko yóbbu ci yoon bu dee am na ñu ca tuumal loolu yoonay wax ndax taxee nañ ci wala taxeewuñ ci. lii di tamit loo xamante ni yàlla wërsëgal ñu ko muy ay ressources naturelles ba dolli ci delloo ko ni sax mu am ci léegi ay pétrole ak gaz waaye amoon tamit laata loolu or amoon zircon amoon leneen ak leneen gouvernement bi dina ci bàyyi xel bu baax a baax saytu ko ba xam ndax niñ ko joxee jaadu na ba xam ndax ni biñ leen ko joxee liñ doon xaar ci ñoom pour ñu matal